asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni ñu koy defee chaque semaine rek ñu dal fi professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk fële ca Kër Massar ñi nga xamante ni dañ koy soxla numéro téléphone am moo nekk ci suuf vidéo bi noonu. wañ de préférence nag toujours ñu koy fàttali ñu koy woo mu nekk ñoo xamante ni dañ koo soxla pour dem fa mu bañ a nekk ñoo xam ne li ñuy wax ci vidéo yi lañ koy laajaat loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax comme loo xam ne ci vidéo yi da nga koo da leerul nga bind commentaire bañ koo téléphone a def commentaire moom bu amee temps bu liiree commentaire yi xëy na dina ñëw tontu la bu ko jotam mayee sax laay wax nag parce que xam naa ni jot gi moom amoo jot voilà loolu la tey nag dañuy ñëw ci fruit bi nga xam ne mooy màdd comme ni ñu leen ko waxee màdd la ñuy ñëw waxtaane professeur yan njariñ la am ci wàllum wér-gu-yaram parce que màdd day sax fii ci Sénégal ci Casamance te Sénégal yi bëgg nañ ko trop dañ koy consommer léegi loolu war nañoo xam ñun ndax consommation bi amal na njariñ suñu wér-gu-yaram am déet waaw loolu lañ bëgg nag professeur tey nga leeral. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ñu ngi si yëpp ci sama xalaat TV. di ñaan yàlla rek niñ koy waxee toujours nangul ñu suñuy koor suñuy naafila suñuy jaamu yàlla. amiin xeetu jaamu yàlla bu ñu def rek yàlla nañ ko yàlla nangul te fulandul ñu ko. yàlla bàyyi ñu tamit ñu fekk fi ay koori koor. lépp luñ fi wax tamit yàlla def ci barke. ba mu nekk njariñ. te ñu bañ cee gis suñu bopp. léegi bu ñu ñëwee nag ñu ngi wax rek li ñuy wax màdd. màdd mu garab la boo xam ne moom comme wuute na ak bentene moom xam naa ñu ko wax mën nañoo bañ a bari. mais màdd moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. surtout xale yi. waaw parce que période am bu amee moom ñëppay dem jëndi màdd. waaw mais noonu muy bëree nag noonu la baaxee Pape. parce que dafa nekk plante boo xam ni xaaral ma ñëw ci nom scientifique bi sax parce que yaa ngi ma leen wax naa indi nom scientifique yi. mooy Saba sénégalensis. le Saba sénégalensis mooy màdd. garab gi mooy màdd. donc bu ko defee nag plante la boo xam ne dafa riche en vitamine B. am na B1 B2 B3 B6. donc moom en vitamine B ak vitamine C. daf ko bari de. donc moo tax mu nekk loo xamante ni dafa bëri ay vertu. maanaam ay njëriñ. donc dem nañ ba ci xam ni sax exemple. gis nañ ni def nañ ay études yu mën a ni jigéen yi nga xamante ni. dañu nekk en état de grossesse. dañ koy bëgg lu bari. gars yi bi ñu defee recherche yi gis nañ ni vraiment day tax. nit ki wàccoom du bari. maanaam xel bu tey bi xam nga liggéey jigéen ñi bu ñuy jafte dañuy lekk lu bari. lu forox. donc bu ko defee nag moom bokk na ci plante yi nga xamante ni moom mën na wàññi jafte bi quoi mën na wàññi wàccu bi bokk. wala nausée mooy nga am envie wàccu. donc di ko màcc baax na ci moo tax en général boo xoolee Sénégal moom. 90% ci jigéen ñëpp bu ñu ëmbee moom. dañuy màcc màdd. yenn saa yi sax nga gis ko tooñ moroomam bu ko dara jotul sax buy màcc màdd ñu naan la baadu. pour wane ni rek mi ngi noonu. donc bu ko defee nag Pape xam naa dinañ ñëwaale ci garab gi yëpp. ci benn yoon. li muy jariñ rek ci fruit bi. bu ñëwee ci fruit bi. wax ni yooyu li muy jariñ yëpp rek moom la kii bi di jariñ nu mu tuddati xas bi wala reen bi. donc bu ko defee bu ñëwee ci reen bi. mooy reenu màdd. reenu màdd bu baax na ci jigéen ci nga xamante ni dafay am stérilité. maanaam ki nga xam ne dafa taxaw ci wàllu njuru doom wala mënul jur doom. donc reenu màdd baax na ci bu amee reen bi di ko baxal di ko naan yàlla mën na ko saafara. mais nag Pape tamit il faut ñu xam ne 90% ci jigéen ñi jamono ji leen tee am doom. du anomalie mais planning la. waaw da cee bari tamit. am na ñoo xam ne dara jotu leen woon. ñoom ñoo planning. jaaree fa affaire yi yeex complication waaw donc loolu tamit da ciy bokk. mais ki nga xamante ne daal moom deful planning deful dara. yàllaa ko natt problème mu am problème ay fibrome ak wala ay trompe bouchée wala yu demee noonu yoo xam daal ci biir bi la nekk. suy def yooyu yàlla mën na ko saafara muy bu amee doomu màdd reenu màdd bi. di ko jël yàlla mën na ko ci saafara. bu fekkee tamit feebaru xale yi la xale yoo xam ne dañu bëri feebar. xëy na même nga dem ba ci feebar boo xam ne sax xamoo feebar lu mu mënti doon. xamoo feebaru lan la daal. wala xale boo xam ne day feebar lu bari. su amee reenu màdd bi di ko jël di ko baxalal muy naan. moom it dina baax ci moom dina ko mën a saafaraal feebar yu bëri daal. bu fekkente ni koo xam ne dafay am ay vertige. maanaam nga xam day miir bu bari. su amee reen bi aussi di ko baxal di naan. mën a dem ba vertige yooyu dina deñ. dose bi xam nga sànni dose bi.
waa exemple bu amee ñett ba ñeent màdd kiiwul moom màdd weexul mais dafa dadam comme nag ni ko olof di waxee. waaw dafa sëcc ci tuuti. ñagas daal. waaw kay dafa xaw ci ñagas. xam naa li nga wax de. léegi bu ko defee waaw bu ko defee nag bu amee ñetti ren ba ñeent maximum. ci bu ko baxalee ci litre ndox. moom mën na koy jël benn kaas bu dee xale kaas bu ñuy ndékkee. mën na koy jël suba ngoon bu dee mag laay bëgg wax kaas bi ñuy ndékkee suba ngoon. bu dee xale kaasu ataaya baax na. loolu doon suba ngoon. waaw suba ngoon 2 fois par jour. ok. bu fekkente ni tamit ci wàllu kii la nu mu toll nii doom bi. exemple doomu màdd bi ñuy wax. bi ñuy lekk. su ko jëlee def ko poudre maanaam xort bi quoi. su ko weeree ba moom def ko poudre. moom day cicatriser maanaam. daa gaaw ci góom. dafa gaaw ci góom waa kay. léegi bu ñëwee ci xort bi. màdd xort bi ñuy sànni. waaw boo ko lekkee pare bi ñuy sànni. waaw boobu dafa baax ci sëqat. sëqat. waaw boo ko baxalee. kii puy sëqat. bu ko jëlee. soit mu bu ko neexee mu boole ci tuuti xobu limon. di ko jël sëqat boobu yàlla mën na koo arrêté. su fekkee koo xam dafa amee asma bi di ko daane lu bari bu jëlee xotti màdd yi xotti yi ñuy sànni laa wax de. bu jël ko baxal ko ndox moom mu koy naan. mën a dem ba saafara kii boobu asma boobu la dootu ko daanee lu bari. xoolitu màdd bi waaw même xoolit boobu tamit moom ñi ngi am yenn saqat yi rek moom coqueluche genre wax xeetu saqat bu mënti doon daal. moom baax na ci daal. baax na ci. donc bu ko defee loolu lay jël. bu fekkee écorce bi la xas bi. moom day defar mémoire maanaam boo bëggee nit ki xelam neex. bu koy jël. mën na dem ba nga xamante ne xel mi du am xel mu naqari daal. day neexal xel. xasumaan xas bi waaw. mu jël ko baxal ko di ko naan. léegi boo ñëwaatee ci feuilles yi bu ñu ko defee macération mooy xooj. xob yi doo ko baxal. doo ko infuser mais da nga koy xooj noonu rek ci ndox. bàyyi ko ba mu xaw a yàbbi nga di ko naan. baax na ci nga xam dañuy wàccu bu continuer. da koy arrêté waaw. wala baax na ci tamit ci maux de ventre mooy biir buy metti mais boobaa macération lay nekk xooj lay nekk quoi. léegi bu fekkee tamit. day sëqat. contre la toux. même macération xob yooyu su ko amee xooj ko di ko naan mën na saafara. dose bi nu mu koy naanee. sëqat bi bu dee macération bi. non bu dee macération moom dose bi kiiwul noonu tax ko sévère noonu. waaw mooy xool nu mu koy mën a naanee lu yem rek. bu fekkee ça dépend ci sëqat bi bu fekkee au maximum daal mën na ci def 3 fois moom. mën na ko naan ñetti yoon ba ñeenti yoon ci bis bi mën na baax na. kaas bu mag wala bu ndaw. bu mag kaas bu mag. kaasu ndékki. ñetti yoon ci bis bi rek ñetti yoon. ba ñeenti yoon sax baax na. d'accord parce que weexul kii quoi d'accord. weexul du plante toxique daal comme ni nga koy waxee. waaw kay du plante toxique. donc mën am dose boobu mën na kii am nañ mën bu la neex sax def sa ndox quoi. am garab yoo xam ne mën nga ko def sax ndox parfois di ko naan du la wàññi dara quoi même tuberculose day ñëwaat ci saqat. donc boo amee xob yi. moom it xool ko noonu di ko naan. mën na ko wàññi c'est-à-dire daal li ma bëgg a wax mooy. comme ni ma waxoon sànq rek plante la boo xam ni ci wàllu saqat. ci wàllu dënn. moom presque li ko ci mën bariwul. comprendre. waaw mooy xob yi wala xott bi. boo ci am rek baax na. bu fekkente ni les problèmes pulmonaires. dënn. moom it bu amee xob yi. jël ko waaw problème bu dënn bu mu mënti doon rek jël di ko naan. bu fekkee migraine la. migraine. muy bopp bi metti defoon nañ ci émission. moom it mu sonal ko moom it bu amee xob yi. jël ko di ko naan yàlla mën na ko dem ba saafara ko. bu fekkee intoxication alimentaire la maanaam nit ki dafa lekk bu bon. loolu la ñuy wax intoxication alimentaire. te intoxication alimentaire parfois surtout bu dee xale. da ngay gis mën na ko indi biir bi daw bu bëree bëri. wala wàccu bu bëri. donc su amee xob yoo tamit moom def ko infusion macération kon. xooj ko di ko naan. mën na ko kii. mën na ko raxas mën na ko dindi ba mu dañ. les infections bactériennes maanaam bépp xeetu feebar boo xam ne ci wàllu bactérie la. comme ni ñu ko waxee woon moom it bu amee xob bi. mën na ko dindi. donc di ko jël di ko naan. les infections virales. infection virale mooy nga loo xam ne ay virus la. waaw donc moom it xob bi baax na ci donc xob gis nga xob bi antibiotique la. antiviral la aussi donc gis nga
donc baax na ci baax na donc mat am na njëriñ de am Pape. na ñaari kay macha allah kay yaakaar naa nit ñi xamee wuñ ko nii de. parce que doom bi rek daal moo am bayre moom. waaw doom bi am bayre bi xob bi kii baax na de même doom bi sax dafa baax xoolal xott bi ñuy sànni rek. waaw xott bi ñuy sànni rek te noonu la baaxee ci saqat bi ñu waxoon sax ci wàllu brûlure ak blessure tamit baax na ci xob bi. waaw boo ko wooyee def ko sunguf ba mu wow nga def ko sunguf bu dee dagg-dagg ak yu demee noonu rek ak góom ak yëpp cicatrisant la moom bu baax na ci. day gaaw wéeral góom. day gaaw wéeral góom donc yooyu daal baax na. donc gis nga mi ngi noonu tubaab yi yii rek la ñu naxee yii la ñuy jël principe actif yi defal ko ci ay garab. waaw mu rafet amul leneen ay kii ay comprimé ay tablette ay kii. waaw ay sirop ay affaire ay sirop ak yii. mais yii boo ko amee nit ki dagg léegi nga def ko ci mu wér. léegi ñun nag ñu bàyyi garab màddee Casamance rek di jël màdd bi di njambaat. rek jàpp suñu jàmbur. waaw mais parce que xoolal li nga wax ni yëpp si màdd rek. waaw étude yi moo manqué li nga wax ni. doy na waar kenn mu tax léew mais daal garab màdd moom am na njëriñ trop. mais nag dama seetlu dafa mel ni ci Sénégal Casamance rek la. waaw Casamance la gën a bari de. foofu laa koy dégg waaw Casamance la gën a bari. waaw yeneen zone daal dafa mel ni. yooyu bari bu fa de Casamance la gën a bari. xam naa nag jot nañ nit ñi di ko xool la feneen ak yéen waaw. xam nga espèce yu bëri sax ñu ngi commencé rare Pape. waaw Sénégal loolu moom c'est que Casamance avantage bi ñu am mooy day taw lu bari. waaw ndax mi dafa am àll waaw ba pare taw bi dafay bëri. yeneen àll yi comme Kajoor beeg yooyu taw bi bëri bu fa quoi. mais taw mën nañ ko xëcc. waaw mën nañ ko xëcc. waaw mais loolu xam nga yeneen technique la yoo xam ne moom. mën nañ xëcc taw bi. parce que jëmbat ay garab yu bëri di ko suuxatal sa bopp day xëcc taw. day xëcc taw waaw taw bi bu demee ba zone boo xam dafa bëri ay garab bu yàggee. day bëri taw effectivement day ñëw garab yi dañuy attirer taw. waaw mais bu fekkee comme Njàmbur Louga comme par exemple taw bi kii wu fa noonu ñu bàyyi noonu day gën a ba pare di dagg garab yi. day dagg garab yi taw bi day gën a dem. day gën a dem waaw moo tax léegi côté boobu taw bi bareetu fa quoi. te jëmbat garab nit ñi dañ koo xaw a négliger ci zone yu bari ci Sénégal. dañ koo xaw a ñàkkal fayda daal. ñàkkal fayda waaw ndax ministre de l'environnement moo war di def yooyu nag mais ñoom xam nga Sénégal moom lépp tout est politisé. tentamar bi daal mooy gën a bari. waaw parce que tamit ñu am ay volonté yoo xamante ni tamit xëy na. loolu rek moo nekk daal mi ngi noonu. yàlla baax na. mais daal en tout cas lu mën a nekk la man dama gis li Sénégal dafa am affaire yu bari xam yu mën a nekk la mais dafa am benn xam nga tamit loo gis rek mi ngi mel ni train. xam nga day am wagon yu baree bari. mais am na benn boo xam ne moom mooy dox normal pour yëpp mën cee topp. waaw foofu la problème bi nekk parce que ñi nekk ci bopp bi ngànk affaire bu ñu meloon li ñu war a mel normal teg fu ñu war a teg affaire yi jot nit ñi bu ñu leen topp sax du ñu xam lu tax ñu topp leen si loolu. effectivement voilà mais fekkee ñooñu après mbir yi nu mu demee baax na. nit ñi tam après nu mu demee baax na effectivement. voilà loolu la parce que wagon yi moom amuñu décision. train bi fu mu jëm rek fa lañ jëm waaw. voilà nag locomotive bi daal moom problème. moo am problème comme professeur. waaw d'accord waaw li ñuy wax daal mooy màdd fruit la boo xamante ne bu am njëriñ la. parce que day favoriser le système immunitaire. baax na ci yaram bi baax na ci cerveau bi aussi. donc parce que comme ni ñu ko defoon ci introduction bi rek riche na en vitamine. surtout vitamine B yëpp am na ko presque. donc am na vitamine C donc day revitaliser nit ki quoi maanaam da koy joxaat cawarte. mais li ñuy tere rek ci màdd. mooy que ne gis nañ ni nit ñi bu ñuy defar màdd dañ ciy def xorom. wala suukar. waaw léegi nag ñuy tere xorom su bare bi. wala suukar su bare si. loolu tamit mën na leen indil inconvénient. waaw parce que def ci am ñoo xam yenn saa yi nit may la màdd mu xat ak xorom. waaw wala kaane ko moom sax. waaw yooyu tamit mën na indi yeneen conséquences ci santé doomu aadama. waaw bu fekkee nag nit ki moom da ci def kaani wala xorom wala suukar. da ci def lu yam rek quoi. parce que c'est trop salé aussi baaxul trop sucré aussi. baaxul mën na indi yenn problème. mën nga defar ba pare tamit. exemple sa maam ne la may ma. da fekk bi ngeeg tension. noonu donc yooyu ñu ciy bàyyi xel tamit ban na ci bàyyi xel daal. donc loolu lañ doon tàggatoo rek Pape. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum wa salaam wa rahmatullah.